ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Airport TV ba leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo loolu ngeen jëf. laaj na ñu def benn tamhiid benn laltaay muqaddima ci solo si ñaan ak zikar ak julli ci yent bi am may wax ni suñu borom tabaraka wa taala daf bind doomu aadama nit daf yàlla daf ko bind mu néew doole lool néew doole googu it la suñu borom saxal ci alquran ni xuliqal insaanu da'ifa mu wax ni nit dañ ko bind mu doon ko néew doole waaye néew doole boobu jamono bu ne day feeñ ci réere umpaleeg doomu aadama li mu umpale lii am ci kanam ndax nit ko ne suñu borom daf ko nattoo seconde bii ñëw minute bii ñëw ci kanam képp la cay xew xamut minute bii ñëw ci kanam képp la cay xew loolu képp bokk na ci ak néew doole gi suñu borom di wax loolu tax nit di dox ci ñaari jéego muy ragal ak yaakaar jamono bu ne la muy bëgg mu ngi yaakaar ni war na ko mën a am la muy ragal it mu ngi tiit waaye ci ragal ak yaakaar rek ñaar ci lay dox ngir lii ñëw xamut lu mu mais ci ñàkk xam loolu nag wax yaakaar li mu bëgg lim jàpp ni aw yiw la ma koy séntu lam jàpp ni musiba la ma aw ay de ma koy moytu di ko ragal waaye nag taxul sax doomu aadama xam li muy ragal mbaa mu di ko yaakaar xamul ba xam li muy ragal mën naa am moo gën ci moom la muy yaakaar it mën naa am gën ci moom ndax xataa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum xataa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum su doon dafa taxaw ne xataa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi xayran kasiiran nit si mën naa bañ dara waaye fekk lu bari ci ak yow kon umpale doomu aadama mooy tax muy bëgg dara loo xam ne gën ci moom yi taay muy bañ dara loo xam ne la muy bañ xéwalam la ndimbalam la tawfiqam la waaye nit ki bu demoon ba li muy bëgg ka bañ mu wóor ko ni lii muy bëgg mooy di gën ba amu ci ay natt bi leen muy ragal it mu wóor ko ni lu bon la ba amu ci ay natt bi ndax dana tax nit ki am kàttanu li mu bëgg mu mën ko xëccee boppam wala la mu bañ mu mën ko jañal boppam déet nit kon ba tey ni mu umpalee noonu la néew doole ba tey bu demoon ba am lu leer ci ne lii mooy di gën ci moom it mënu ko amul kàttanu xëccee ko boppam bu demoon ba am lu ko leer ci ne lii gën ci moom it amul kàttanu mën koo jañal boppam loolu it kon ba tey noonu la suñu borom bindee doomu aadama kon nit bi mu xasee nekk nit rek suñu borom daf ko def mu doon ku umpale doon ku tële doon ku ñàkk bi mu nekkee nit rek umpale na tële na ñàkk na amul dara loolu tax kon dafa mel ni nit biñ ko wàccee ci adduna buñ ci ëpp suñu doon daf ko sakk pour mu mën a jàll mu fekkat ci benn bunt képp muy buntu wéeru ci borom kàttan boo xam ne dara tëwu ko wéeru ci borom xam-xam boo xam ne umpale wu dara te kooka kenn rek la muy yàlla kon loolu it ba tey lu ma tax xam ne seen doomu aadama buntam yëpp dañ ko sakk ba mu des buntu boobu saa bu jaarul ci buntu boobu rek kalewu yombale ci loolu ndax première fois dafa umpale ñaareel ba dafa lot ñetteel bi dafa ñàkk kii umpale lot ñàkk na benn bunt képp moo fi nekk bu mën a jaar ngir jàll muy wéeru ci aji xam aji am kàttan aji man ji nga xam dara tawu moo tax nit lii sun borom di dogal ci kanam xamu ci dara waaye nag dogal boobu bii suñu borom war a dogal ci moom ci ay mbiram am na ay màndarga yu ko suñu borom defal mu war ca xamee ni nangam war naa mën a am màndarga yi mooy sa dogu bopp nit ki suñu borom daf ko bindee lépp lu mu dogu te këfu ci réew ci bu ci caaxaan la suñu borom dana ko ci fekk kon xamoo dogal bi lan la waaye nag mandargam ni dogal bi nangam la war a mën a doon yow yaa koy kenn yow yaay bëgg
te dogu bu bëggee si dogu nag lu ci ëpp loolu nga bëgg si dogu su ko def si loolu moo tax nit ci bëgg lay sukkandiku ak dogu boppam waaye nag ñaan it nag mooy wasiila ñaan yàlla mooy yoon bi muy jaar pour lim bëgg mu am pour dogal boobu yi taxaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan lal ay plan ba mu leer mu doog a tàll ay loxoom yàlla di ko ñaan waaye lu mën doon nag dañ ci soxla effort doomu aadama fokk nga def effort da ci war lépp ba ci renseignements généraux yi ñuy wax sax yonent bi yëmutoon rek sax ci wax bi di ko déglu waaye bu wax yi wàccut dafa am ay renseignements généraux yoo xam ne dañ koy gëstu luñ dégg ni mi ngi waaj ñëw mu dem jóg li di ko moo tax ci xasootu Tabuk yonente bi dafa dégg ñu ni ko waa Rom di dajale nañ lu mat 1,000 ci ay nit wala 4 fukki junni ci ay nit te ci yow leen jël mu ni bala ñuy ñëw ma fekk leen fa nekk daal dajale arme mat 1,000 nit dem Tabuk ngir dogal yi leen bañ déggee ni yonente baa ñëw ñu tiit ba daal di dëpp moo tax jullit dafa war a am dog am bëgg-bëgg loolu am mandargale ci mandarga yi dogalu yàlla bi mu war a dogal ci moom waaye ci biir loolu it nag mu def yoon ba muy jaar pour àgg ci dogal boobu muy di ñaan yàlla nag mu bàyyi ko jox yàlla ma nga xamante ni moo man lépp xam lépp te tëlewul dara ñaan ci la nit di feeñale doyloo gi mu doyloo yàlla ak sukkandiku gu mu sukkandiku ci yàlla ci ñaan it lay feeñale ne nangu na ni suñu borom wax ni yàlla mën na lépp ci ñaan ci ngay feeñale nangu gi nga nangu man gi suñu borom man lépp wallahu ala kulli shay'in qadirun ci ñaan ngay feeñale gëm gi nga ko gëm ndax nit mën naa fekk loo xam ni ñu bari dañuy jàpp ni lii dafa jomb mënta nekk mu dogg ci mu am mu ñaan boromam sukkandiku ci boromam boobu ba loolee taxaw ñu xamante ni kon ñaan day tekki ni nit ki gëm na li suñu borom wax ci alquran ni wallahu ala kulli shay'in qadir kon nit jullit bi nga xam ne ak njullitam dëggu na lu mu mën a doon rek na ko sàkku ci yàlla ak lu mu nuru lu jomb rek lu la yàlla wax ne da jomb na rek lu mu réeree lu mu jafe-jafe rek jàppal ni war naa maa nekk te sukkandiku ko yàlla ak say fexe bopp la te soobu mu war a moo nekk moo tax ruu yi nga xam ne dañoo mos bànneexu gëm duñ gàttañ lu mukk ci di ñaan yàlla fi mu toll duñ taxaw mukk di ñaan yàlla duñ nopp lu mukk ci ak ñaan bi ñu xasee mos bànneexu ngëm yàlla duñu dakkale ci seen ñaan mukk ndax dina dañuy jàpp loolu ama nekk waxuma la sax ñuy ñaan ngir am luñ xeñam di ñaan suñu borom may leen ko mbaa am lu ñuy ragal di ñaan suñu borom musal leen ca waaye jëmmi ñaan day ak jaamu yàlla dañuy jàpp ni mu jar la lu ñaan gi rek ak jaamu yàlla la te loolu yi mooy martaw bi gën a kawe rek ci martaw bi war a dox diggante nit ki ak borom mooy nga di ko ñaan ngir lim la digal nga di ko ñaan ngir ak saxalal ko kàttanam gi mu am ni mën la lépp waaye du caageen da ngay dàkk rek sa bëgg-bëgg bopp mbaa yaa ngi ragal di ko ñaan loolu sax dëgg la waaye nag la ko gën a kawe mooy ngay ñaan yàlla ngir jàmm loolu ci day feeñ lu bari ci jëflante yi ahlu tasawuf ku mel ni Abul Hasan Ash-Shadili radiyallahu anhu dañoo wax dafa am benn taalibeem bu ko doon ñaan loo dara ci mbiri àdduna ak commerçant bu ko doon ñaan loo dara ci mbiri àdduna daal di wax bëkk néeg bi ni ko dee ko soññi sëriñ bi ni ko del soññi sëriñ bi ci mu fàttaliku lii ma koy ñaan loo nee na bëkk néeg bi benn bis mu soññi sëriñ bi ni ko sa taalibe sàngam de doon la ñaan loo nangam mu ni ko wax dëgg damaa rusi sawla sama loxo yàlla di ko ñaan lu mel noonu di ko ñaan lu àdduna mu ni ko waaye gis naa la foo bidal na day taal si loxo ñaan mu ni ko loolu ñaanu jaamu yàlla la bokk ci ñaan bu aaji ñaan bu aaji dafa am sart yi ñuy jaam nag muy jàpp ba set jël ñaar rakkaat ta di jàng alxuraan baa ngay jàng xasida baa ngay wér tur yàlla ngir ñaan yàlla dara sa loolu dem ci ñu itteer ni kat loolu wax rus na ñu ko ñaan ngeen defal ci ñaan fi mu leen loolu ñaanu jaamu yàlla waaye bokk ci ñaanu aajo ñaanu aajo dafa am ay sart moo tax sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu sëriñ Basiru ci Minanul Baaxil daf ci nettali ni sëriñ bi ay jamono dafa am wéradi gu metti
ba ñu tiit am nit ku baax ku fi nekkoon ku ñu yaakaar ak ñaanam ñu wax ko mu def ay bayit di ci ñaanal sëriñ bi ak wér. sëriñ bi ci wax ni suñu borom daf maa taw xale woon ci sëriñ bi nag fu mu mas a nekk ma mën ko faa fekk man maa andi bayit yi jox ko nee na mu jàng ko ni ma ana ko def nee na ma ne ko diw mu ne ma boo demee nee ko na ko tuub ndax fekk na ma sama borom loo xam ni ëppante naag mu may teg lenn may sàkk mu day. sëriñ bi ci wax ni ci lii ma wax ne ci laa xamee ne nekkete ñaan yi muy ñaan ci biir xasida yi maxdul ubudiyya la jaamu yàlla bu set wécc la waaye sax du rax du ral du xeynam teef lu mu xeynam tax mu di ko ñaan mbaa lu mu ragal tax mu di ko ñaan mu di ko muslu waaye jaamu yàlla bu set wécc tax ci suñu borom digle gi mu digle ñaan leen rek muy ñaan waaye jublu ci xeynam mbaa ragal. loolu tax kon li gën ci martaba ñaan mooy ngay ñaan yàlla ngir feeñal sa ñàkk ci kanamam ak feeñal réew yàlla rek ak it fas yéene topp ndigal li la digal ndax loolu dafa wax ci alquran ni ud'uuni astajib lakum ñaan leen ma bu ngeen ma woo ma wuyu leen wax bi mu ko wax rek ngay ñaan lu ne rek lu sa xel daje mën ko ñaan waaye fekk ni lim ko wax képp tax nga di ko def. ba ca des suñu borom digee ci alquran ni wa ida saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i ida daani mu ni yàlla wax yonente bi ni ko samay jaam bu ñu ma la laajee nee leen ku jege laa képp ku ma woo ma wuyu ko. beneen aaya mu wax ca digle ni ud'u rabbakum tadarruhan wa xiifa wa xufya tadarruhan wa xufya innahu la yuhibbul mu'tadin mooy bu ngeen di ñaan yàlla na ngeen ci boole ak toroxlu ak nëbb ko suufeel moo tax ñaan bokk ni ci tëggin ñaan nga suufeel sa kaw tadarruhan wa xufya daal ni innahu la yuhibbul mu'tadin du bëggul kuy jalgati ci ñaan jalgati ci ñaan rek mooy nga seet lu jomb nga di ko ñaan loo xam ne wóor nañ mustahil la te suñu borom saxal na mustahil la lu mel ni tëj na ak nubuwa ba ni jàng ngay ñaan suñu borom pour mu def la ak loolu ci i'tidaa la bokk ci jalgati. naka noonu booy zikkar wadkur rabbaka fi nafsika tadarruhan wa xiifa wa duuna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asal léegi ñaari aay yooyu lu mat a bàyyi xel la muy aaya bi day wax ne booy ñaan yàlla na ngeen ko ñaan ci toroxlu ak suufeel ko lii mu ne booy indi tudd yàlla na ngeen zikkar ci ak toroxlu ba tey ak woyafal ko ak ku ragal bañ a jaxlu ca kaw bañ ko woyafal boobu. beneen aaya bi dikk ni wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum suñu borom dafa wax ne woo leen ma wuyu leen daa ci fekk ni inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin mu mel ni suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ni kii réeréel bañ koo mokkal bañ a ñaan dafa jàpp ni kooku ku réy la ku ko ñaan ku la jàpp na nga def waaye baatu ibadati yastakbiruna an ibadati la wax fekk ne an du'aa'i la ci moo tax baatu du'aa'i la indi teg fa mawdaa teg ko ci bérébu bérébu du'aa ibada la fa teg ko ci béréb ñu war a wax du'aa'i yastakbiruna an du'aa'i ay an ibadati an du'aa'i la ci daal di ne tey dafa joxe daax leen mooy ñi nga xam ne dañoo réeré ba nangu ma ñaan nag danañ tàbbi safara ànd ak toroxtaane loolu ay alquran la yuy soññee ñaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ay ahadis yu bari yoo xam ne day soññee ba tey ñaan ndax am na hadis boo xam ne dafa wax ne addu'aa'u huwa al ibada ñaan bi mooy ak jaamu yàlla am na beneen bu mu waxee ne addu'a wa muxul ibada ñaan de mooy yuquk jaamu yàlla waxit ni amul dara lu gën a yàlla lu gën a tedd ci yàlla nga di ko ñaan jullit bi amul lu gën a rëy diggante ak borom muy def lu gën a rëy ci moom muy ñaan yàlla si sal mos na ko wax ni yàlla li gën a rëy ci li ñu koy jaam moo ñu di ko laaj ci xew yi ñu kon loolu lu mat a xam leen nga xam ni laysa shay'un la wax akrama ala llahi min ad-du'a amul dara lu gën a tedd ci yàlla ci di ko ñaan
delluwaat ci wax ci benn xadis ni man lam yasalillaha yaghdab alayhi yàlla li ku ko ñaanu sax mu mere la kon dafa wute ak doomu aadama doomu aadama boo ko ñaanee ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon mu mere la yàlla boo ko ñaanut mu mere la loolu ba tey daa ma tax xam ci ak jullit li lépp rek ñu ngi koy wax ngir xasida gii ñu doon jàng muy Taysiirul Asiir te sëriñ bi def ko mu doon xasida duhaa def ko mu doon xasida tawassul bi asmaillahi alxusna wa sifaatil ula def ko mu doon tawassul bi asmaai nabii sallallahu alayhi wa sallam ak tawassul bi suwar alquran rek ñu jàngat importance bi nekk ci xasida boobu yi ak solo si mu am moo tax ñu andi tamhid bi ci wax solo si ñaan am ak ni ko alquran diglee ak ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diglee ñaanit yonente bi dafay digle ni képp kuy ñaan na nga dog bul wax ni yàlla nañ ma may bu la neexee bu ci ay baat bu la neexee allahumma axfir li in shi'ta bu ko wax bul wax ni allahumma arhamni in shi'ta neex rek allahumma axfir li allahumma arhamni yàlla may ma nangam directement waaye bul si boole in shi'ta ndax loolu day mel da ngaa duggul ci li nga ñaan ci loolu baax nit ki jamono bu ne war nay góorgóorlu ci ñaan fu mu toll di ca dégle ni doomu aadama moom bañ ni ku ko lëjal ci ab laaj noonu la suñu borom bëgg ku ko lëjal moom ci ab laaj ka gën a dégle kooku yàlla gën a bëgg foo toll del ñaan te bul def raat mukk ci àdduna moo tax mu ne bul naa mukk yi ci yërmande yàlla ci ni dana la wuyu xamal ni ki ngay woo ku tedd la kuy wuyu ak ñaan la kuy dégg la te ku xam la te du yokkat mukk am na ci xadis yonent sens la mu wax ni jaam bi di fekk yàkkantiwul rek lam ñaan dana ci jëf li fekk yàkkanti woo la nga ñaan da nga ci jëf yàkkanti nag mooy nga ni man daal ñaan naa ba sol li ma ñaan gis ma ci dara kon naa bàyyi mun li fekk ëggul ci marta boobu rek lu mu yàgg la nga ñaan da nga ci jëf moo tax bul bàyyi moo tax mu ne bul wax mukk ni ñaan naa ba sol te kenn wuyu boo kon damay bàyyi ndax boo ko defee da ngay sart nee na saa bu ñaankat bi ne ñaan naa te kenn wuyuuma bu boobaa dañ koy xañ wuyu suñu borom daf ko koy daal xañ te ñaanu jullit yàlla du ko dëpp ndax benn li nga ñaan mu may la ko directement mbaa mu seet lu gën ci yow mu may la ko mbaa mu fegal la lu war a ñëw te gën ci yow mu bañ a àgg waaye genn ñaan suñu borom du ko delloo moo tax jullit bi fu mu toll ne ñaan waaye nag bokk na ci teggee ni ñaan yi nag ngay nattale waxtu yi nga xam ni dañ koo tànn ngir wuyu ak ñaan da ci am nit ki fi mu sujjóotee bi muy julli fi mu sujjóotee foofu la gën a jege yàlla foofu lañ gën a yaakaar ñaan gu nangu moo tax boo sujjóotee loo ginnaaw boo sabbaalee nangam yoon sabbaal ñetti yoon bu la neexee dañuy lépp mën a ak ñaan gi lu gudd baax moo tax sujjóot bi amul fu yóbbukaay dañuy wax ni léegi gën daa gàtt loo mën a def ci biir sujjóot bi mooy ñetti yoon nga wax subhanallah waaye guddaayu tasbih yi amut yomukaay guddaayu lan fay sax ñaan te amut yomukaay kon boo sujjatee bérébu ñaan la naka noonu bu ñu nodd saa boo nodd bu ñu noddee ba nodd bi daanu foofu bérébu ñaan la dañuy bëgg nit ki di bàyyi xel di ci ñaan ay itteem lu mu bari baax na naka noonu boo jàppee ba noppi foofu bérébu ñaan la nit saa bu jàppee ba noppi ba seere yàlla rek yëgul Muhammad ak yonent la ñaan lu mu bëgg ndax bérébu wuyu ñaan la naka noonu ginnaaw boo jullee ba sëlmal ginnaaw sëlmal ci ak julli béer bu wuyu ñaan la moo xam julli farata la moo xam julli naafila la bokk na ci teggin ñaan jublu xibla ak yëkkati say loxo tàllal ko suñu borom ak jiital tuub ak nangu say bàkkaar ak sellal doog a ñaan loolu ci teggin ñaan la bokk naka noonu bokk na ci teggin ñaan nga tàmbulee ci sant yàlla ak tagg ko ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ñaan yàlla nag ci turam yi asmaullahi husna yi allahu arrahman arrahim almalik alquddus lu ci ne rek nga di ci ñaan yàlla loolu bokk na ci teggi ni ñaan loolu yi nag ma wax tam doon waxi benn borom xam mu ñu wax ibnul qayyim ci fadailu zikri ak du'a danañ ci xamee solo si xasida gii nu doon jàng am tey muy xasida Taysiirul Asiir ngir sëriñ bi ni ngi tàmbalee xasida gi ci woo yàlla ci tur bi gën a mag ci ay turam mooy allah yàlla muy wéetal ko ak waxtaane xéewal boobu suñu borom defal ndax wax gi mu wax ni yaa man ataani duuna sharrin xayruhu rek yàlla may nga ma saw yiw te musal nga ma ci ay rek loolu képp taxadus bi ni am lay tekki wax xéewal bu yàlla defal la ci sant la bokk kon ba tey xasida gi tàmbalee na ko ci sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan kon xasida gi ñett yooyu dajale muy sant yàlla
julli ci yonent bi ak ñaan ak zikar ak def tawassul ci asmaa'ul husna. kon loolu mooy solo si nga xam ni ñaan am na ko. solo su zikru ak julli ci yonent bi nag damay ragal jotaay bi di guddi moo tax ñaata wax ne amoon